جبريل جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين بجاره يا مالك الحق المبين فبلي ما أجي وما لست أبين ذلي بجاره عزايا واللعين ولي وجه فوق سوريا. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الصدقة والإنفاق وصلة الرحم. بنت باب لي نيبغا جانغتاي بنت بي دا فاي جانغالي سي والو صرخاي جخي سا علال والإنفاق اك دوندو لي سا علال سي يونو يالا وصلة الرحم اك جوكو اك بوكو نيت يويو لي بغا ليرال سي بنت بي شيخ الخادم رضي الله تعالى عنه. من امات تصدق نك صرخ مع الإنفاق اندك دوندو لي سا علال ñom day fa jamaa boole nañ al khairat yi yep bittifaq ci depp ak borom xam xam yi te kullima naka lepp lo xamne yakunu dana nek nafa al muslimin di jarignul julit ñi wasilatu rahim ak jokk ak bok ay dan batay kullahin bepp jamana mune sarxe ak di jël sa alal diko dépenser ci yoonu yalla mune ñom ñaar day boole nañ mbolem xeti yi yep ak lepp lo xamna rek julit man na ci jariñu manam boko defé julit man ci jariñu lolou itam yiwu reey la naka non itam jokk ak bok nonu la mel yiwu reey la waxila waxef na ne in hadara ndegam tewna yawmul bari bisub aji bind je tamay al-akhirah wa duriba taqatif as-siratu sirat fawqan nari takawsara wa kabara ta jankonte alwara nit ñi aljawa njaqare wal khumma ak njaqare batay nada dana wote munadin aji wote na ayna ahlul khidma ana way ligeyel ña mon ñu da ligeyel lil muslimin ñe julit ñi fa ajabo ñu wuyu aj mehena ñom ñepp fa yumaruna def leen digal lil jinan jam aljana musra ene ñu e gaaw bi an yiqala ci waxef lahum ñeleen neen imdo weeleen aljannatu aljana bi khayri mihnatin ci luddut ciona wa khayri fitnan ak luddut fitna mune kon faqdimhum na nga leen di liggeel ñom nit ya ñom jullit ñi toron ñom ñepp umur sette li wax illahi nga def ko ngir jëmmi yalla nak la nga cey def faqat rek bila mannin ci luddut ñaxu moy jox la ba nopi di ci tek ay kaddu nan budu won ak mana ak subuhun yeen da ngeena yu dama non manam ñaxu moy bu doon ak mané do am li wala tanahin way boy joxe itam bul am ab daytal mune wax nañ né bu yowmal khiyamé ba bis fencum yalla ma taxaw bañ jël sirat dal ko ci kaw jahannama ba nit ñepp jankowante ak ay fitna ñakare ak titangé sun borom dana am kum yabal manam aji yegle jo xane dafa yegle aji yegle jojo nak lumi wax dana waw ana ñi da liggeel julit ni ana ñi da jariñ julit ni man na don jariñ leen ci seen alal jariñ leen ci sa xam xam jariñ leen ci sa pexé manam lepp lo xamne da jariñ julit ni aji wote jojo ñu lol la yegle ana ñi da liggeel julit ni leen jox seen alal bu lol amé ñom ñu la ni ñi ngi ni dañ koy xam sun borom may leen katan ñu wuyu ñu leen acci yeen ñi doon liggeel julit ñi ak di sonn ci seen mbir ak leen jariñ jog leen ciona yi yeen seen borom neena ngeen waxuuti aljana wa yeen yuqalu imdul jannata wi leen aljana yeen bu ngeen am ben fitna yeen du ngeen am ben ciona mu ne ginaaw xam nga loolu nak kon nak li nga man defal ko julit ñi afakhdimhum turran li wajillahi na nga leen liggeel ñom ñepp ngir jëmmi yalla bila mannin wala ata wala tarahi aw amul yahu aw dara samuya ni ñak li ñak tawfiq moy nga japp ne yow sa li nga am woro ci dimbele masalan yow dal japp nga ne borom million yek borom milliard yek ñom rek ño wara dimbele ñom ñinga la koy def li nga am lim tour amna ko tané bul xef sa fukki dërëm yi nga joxe bul xeb sa juroomi temer yi ngay joxe bul xeb nangam motax lepp lo xamne day luy njariñul julit la
lo ca man donte da nga yoronum temer temer bobu jeelal fukki deram joxe ca bo meunta jeel juroom fukki joxe jeelal fukki deram joxe jeelal ñaar fukki joxe waye nak bul japp ka joxe million nga diko yem ba yow defo dara ah bul japp ne kon sa yem gogu dana tax ñu fayla ca legi nak bo jeele mom bu joxe million nga joxe yow ñaar fukku nga tolol joxe ko sun borom mom moy nangu nam nango borom million man na nangu sa ñaar fukku yoyu eleng mu amal la ñari wa sheytane leg leg da fay dugg fofu difi liggey liggey bu reuy buñ ne ñi ngi liggeyal jakka sangam wala ñi ngi liggeyal nangam lu jëm ci julit ni ñu ne ah amna ko xala joxene nangam million ki joxene nangam yow nga yem lola te yekati wo lu neew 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 boole ca ah ya nga mom ma nga lay nax bul xeb sa fukki deureum bul xeb sa ñaar fuk bul xeb sa juroom bul xeb sa ñaar deureum ndax sun borom mom moy nangu bu nungo million balé nungu sa ñaar deureum yi rek sa ñaar deureum yoy dana la amal ndariñ ah kon joxel nga dox ngir jëm yalla nak bo joxe itam tassaw daf lay jangal boy joxe bul ne diiw dama nonu duma ko jox tay bo don joxe ngir jëm yalla ki la door ba nga daanu nga jog di joxe ngir jëm yalla bo day ak mom jox ko ki la saga tifar la ay saga ba nga toy wala ki nga xulul ba gongi konté ak mom boy joxe te jëkëyam ci mom jox ko ko ndax joxoko ngir yalla ngay jox wa motax lolu moy joxe ngir jëm yalla way fekkentene ya nga jox amna ño ci amna lo ci sété amna ño bëgg jox amna ño bëgg ta jox wala li ngay jox amna am nga ño bëgg ñu yëk ko ah ba nga dal ñu gënë ko ci télé wala bëgg nga ñu wax ko ci radio yi wala bëgg nga diiw ak diiw yëk ko yi dama nonu kon lolu bobu joxoto ngir yalla ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dañ wax naan joxe bi nga xamne loxom day jor ban ko joxe way joxop chamoñ bi joxewu ko ah lolu nga ne joxop cham loxop chamoñ bi yeguko lolu nga ne lu reere bok na ci itam bo joxe itam bu ca toftal ay cadeau ah joxe ko lañu ne ah diw de mom mako ki ah diw de budu won ak manan nga ne dana ki budu won ak mana joji genné ko ci ah yow bo ne budu won ak mana yalla mom itam bu fekkonta no doom adama day jiflante da nga na mom itam dana budu won ak mana da hayo bi bi ngay ñew andi wa dara wa bi ngay ñew andi wa dara leen fi am ci wërse yalla sun borom tabaaraku ta'ala mo ko bu ko defé kon na nga liggéeyal julli ni motax mané wakun na nga nek mu jallane wakun na nga nek mu feen di neub li kulli ma ñe lepp lo xamné yasu dana naqari ab jullit wala dana ñaawal wa kulli ma ak lepp lo xamné yasurruhum dana leen deglo kun na nga nek mu biyen di ko feñal kon jullit lepp lo xamné leer na né li boko waxé wala leer na li boko defé dana naqara ab julit lolou neub ko bu ko def bu ko wax waye lepp lo xamne boko defé wala lepp lo xamne boko waxé lolou dana neex ab julit dana contane ci mom lolou feñal ko fessel ko bu ko neub wa wa kullu man kep ko xamne wa faaka dikkel na la lijitida ngir sakku ay may ah koko def fas bobu na nga soti alayhi kam matara al'ata'i tawb joxe in kunta ndegam nek nga zaghina di boromum kom wala tahtakir tabul bench malan alal ila gadin jëm ëlëk li xaw fi darar ngir ragal lox li annahu ngir nako sun borom subhanahu saral nako lepp lu yëll ci mom taala mu kayam huwa mom alladhi moy ka khari a'taaka joxna zaakal mala jojala alal fa haythuma aktharta sa bo barile fihi ta alal ja atlafa ak sank li wati hi nga def ko ngir jëmam taafaka dana la jox jalla magna al khalafa kootat la mune nak kep ko xamne ñewna di sakku ci yow ndimbal di yalwaan wala muy sakku ndimbal wala lu man di doon yow jox ko fasbub alayhi matar al ata'i bu fekke am nga alal bul jël al dar di denc ngir ragal lor ngir ragal ne ma joxe damay ñak shaytan ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha ndax sun borom tabaaraku ta'ala alal jiina yor mo la ko jox ta mom mo la digne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yughlifuhu wa huwa khayrur raziqin wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yughlifuhu wa khayrur raziqin yalla sun borom neena lu ngeen dundule ma joxe lona waye nak neewul wala tafsud kullal bast lo yor joxe ko waye wala taqu manam wala taj al yadaka maghlul ila unkh motax gis nga nit yalla yi tasawufi nit sufyan ki deug
dañu royon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci joxe kenn day yor len lo xamne lulut len dong la nga xamne dépasse tay dong la am ku ñew ñu joxe ko tok roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam motax alal lo gënde joxe nga def ko ngir jëmmam sun borom dalay wotalal lola dalay wotalal lola mi nonu kon joxe sa alal dañu bañ guddal dars bi waye ay netli yu bare man nañ ko ci indi waye luñ ci man di doon dal sun borom neena bo joxe ñu wotalal lol te lol itam nitu yalla yi sun mag ni tasawu fi nit ñi dun tasawuf deug lol lañuy gis bo deme ci seen kër yi ah nit ñi dañ leen joxe waye liñuy joxe wa mi ngi non kon joxe ngir jëm yalla rek yalla neew ma anfaqtu min shay'in fa huwa yunfiqu wa khayrul rasikin lu ngeen joxe sun borom neena ma wootal len lol neena shaytané mo len di dik ak ñak ma waye nak sun borom mo len di dik ak am ashaytan ya'idukum faqra wa ya'mukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un 'alim mune fadailul infaq ngeneeli dundule wa tasadduhi ak ngeneeli sarxe kaseeratan lu bari la jiddan lol 'alal muttafaqi ci lañ deppo mune sarxe sa alal wala dundule sa alal ci yoonu yalla muy ay ngeneelam dafa bari lol amul kenn ku ci jadd manam ñepp maase na ngeneelam ay manam lom ay ngeneel wa fil hadith nek la ci hadith ne anna zal jalali naka borom maggi moy yalla sun borom tabaaraku ta'ala yudkhilu dana dugal yawmal ghammi bisu njaqare ba wal ahwali ak bisu titange ba bi luqmatil khubus ci tibub mburu wa qabdatit tamri ak ci ngebub tandarma wa kulli ma ak lepp lo xamne yantu dana jarign miskinan am miskin hadara bo xamne teewna mune hadith sun borom tabaaraku ta'ala neena manam yalla sun borom tabaar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne yalla sun borom dana duggal ku joxe tibub mburu wa luqmatul khayr wa lanchub mburu wala ku joxe ngebub tandarma lolo sun borom tabaaraku ta'ala dana ci duggal aljana motax hadith bana inna allaha yudkhilu bi luqmatil khubuz wa qabdatit tamri wa misluhu bimma yanfa'u al-miskin salasatun aljanna mom la wax de mon ni dana ci duggal moy sahibul bayt al-amir bihi wa zawjatu al-muslihatu wal qadim alladhi yunawilu al-miskin akhrajahu al-hakim fil mustadrak kitabun fil at'am min hadith abi hurairah radiyallahu ta'ala anhu motax muné hadith banena libu ngebu mburu wala luqmatul khubsi lanchu mburu ak ngebu tandarma ak lepp lo xam dana jëm ajjule sun borom dana ci duggal aljana ñatt salasatan ñatt ñi dana ci duggal ñatt motax salasat ñatt fay dukhulun dañ dugg jannatu ko aljana fiha ci sarxe bo wu rek bi isnin ci ndigal min ilahi alalamin tukki ci borom bi lefi moy ni mon ko waxon legi ci hadith bi hum ñom sahibul bayt moy borom keur gi nga xamne mo liggey ba indi alalam allati ka khare amra bihi digle na nañ sarax ki yalwan wala nañ je joxe wa sawjatun ak soxna muslihatun ji aji yiw fal tantabih na nga yow ak soxna si nga xamne mo tibbu ci sarax ba jox ko bindan ma motam won waxadim ak bindan mi nga xamne moy surga bi nga xamne yakhdimuhum dana len liggeyal kon ñet ñepp wa kullu sa yep yi nak tafaddulul karim ngeneelul yalla mi aji tedd la ra'i na nga sam al maqsa japp way ba borom alal ji nga xamne mo liggey ba andiko nenk kok mo di len nañ sarxe soxna se mo tibbu ci sarax ba bindan ni mom lañ jox mu jotali miskin ñet ñepp sun borom daan len di tabal aljana mo ne lol lepp nak ngeneelul sun borom tabaaraku wa ta'ala la so gane day ñew nak ci yi nga xamne sarax dana ko def ci zahir nga gis ko nga xamne ci walu aduna la mo dama la waxay suma tasaddaha sabu sarxe al insanu nit hafizahu dana ko wattu min al bala ci bala ar rahman yalla wa kulli niyatin ak gep be tahsul go xamne dana am bi soyin ci lu ñaaw kamisli israran lu melne ak nur ci ay bakar wa zulmin ak togn go xamne yu'malu def nako def mune nit ki sabu sarxe sarax gogu daf koy ar ci ay bala lako yonante bi sallallahu alaihi wasallam waxewon sarax da fay fang ci ay bala da fay fang itam ci ay febar
daawu mardaakum bi sadaqa afinu amwaalikum bi zakat ak yu dem non sarax itam da fay tax nit ki du deegu ñaaw tektelul nak moy ko xane da nga deegu metti bokut ak deegu ñaaw nit ki man na deegu metti lak ba xam daggoto wala yu dem non deegu ñaaw nak buñ ko waxe moy nit ki dee ci ay bakar de xam doon naani sangar wala yas billah wala de xam doon jaalo wala de xam doon facce wala fam doon ray nit ñu far ko faray lolu moy deegu ñaaw moy de ci bakar naka non sarax da fay fang bala waye sarax da fay yekati bala sarax da fay fank ci tawat waye sarax da fay yekati tawat wa barna ci netli ñi netli xam ñu wërna am ni waye dañ ko netli ngir nit ki mëna sawar ci joxe dañ na dafa am ben wa jo xane ci dundam lepp ben deureum la massa sarxé ben deureum bam faato sun borom jël deureum bobé sopliko mu yekku maga magu am doole ba malaika yi mbugal yi diké ngir bëkko mbugal yekku wa di xéx ak ñom bañ damu bi jël bu mu jël ci wat ci waji nako wayo mëso sarxé lenen xana nak ay yeen de yow rek la massa sarxé yekko delwat ak ben bejeun bobu di xex bañ dam benen bejeun mo di kat ci waj nak wayo ale yon mo so sarxe la ne xala mo nak ale yon di rek yow rek la ma sarxe lol lim ci tekkale no moy bu sarxe won lanen kon sarax gis nga ni xanga bala koko nak bu sarxe won ay million wala mo sarxe lu bare ba kon sarxe ngi non kan bokk na ci limi ki wakal qanuti sarxe da fay musli ci ak nabu def bakar ba sun borom ne dutuna jek wa ka khat rahimi sarax daf lay musal ci dogu bok wa baxtatil mayit ak deeg mbettel wa so'il maxtami ak nyaaw ak mujj yep sarax daf ci musale sadaqatun ab sarax wahidatun budi ben khad ta dafa amana mu jagn 70 mayitatan jurum nyaar fiki deehil min so'i nyaaw fa'ana ngeen makkol ben sarax rek boko nit ki defee sun borom tabaraka taala nanguko sun borom man nako ca fangal jurum nyaar fiki deehin yu nyaaw wa lepp ci sarax la rek la moko meuna am wa tutfi'u dana fay mom saraxe al qadaba merum sun borom wal qataya ak nyaawteef itfa'a ma'i narin isa'a ma'in kam fay ndokh nara zil'atai sawara borom mayga bok na ci ngeneeli saraxe saraxe da fay fay merum yalla sun borom tabaaraku ta'ala sarax da fay fay merum yalla sun borom tabaraka taala bok na ci ngeneeli sarax da fay fay ay nyaawteef manam daf koy far bam far ni nga xamne sawara bu doon tak jeur nga jël ndox soti ci nam nan fay na giim non la sawara di def fa'iluha aji def sarax yajlisu dana tok fi dhillin ci kar la ha ñeel sarax khabla qawa'il khalqi la ñeek ñi atti mbindeef yi kon dal azim nga magal fadlaha ngeneelu sarax waxna ne ki nga xamne dafa jël alalam diko sarxé bu ëllëgé alal jojé mu doon sarxé da fay nekk kër mu tok ca nga ëllëg yomul xiyam kër amut dara amut ron kërug aras gi rek mo fa nekk at liwaul hamd bi yanantabi sallallahu alayhi wa sallam waye kenn ku nekk nak sa kërug sarax day nekk kër nga tok ca bobu amul kër amul genn garab go mëna tok fofu ngay tok ba jekku sun borom tabaaraku ta'ala di atté jami wa annaha laka sarahtu dawa def na safara biha ci al marda tawadi wax nañ ne itam comme ni nga wax won legi sarxé day yëkëti jangoro manam jangoro ji la dal nga sarxé sun borom man na la wëral sa jangoro jojé ba tax yaronnabi sallallahu alayhi wasallam wax dawu mardakum bis sadaqah dawu mardakum bis sadaqah wa tughfiru dhunuba da fay wa tughfaru def na jegal ak dhunubu bakar sarax itam day tax sun borom tabaaraku ta'ala jegal la say bakar ni'mat baxna qardan gogle leble sun borom ne man zal ladhi yuqridu Allah qardan 'azanan fayudha'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim aw ki lebal yalla sun borom lebal gu rafet sun borom fulalal ko ndax sun borom bur bu tedd la bur bu mag la tutahhirul mala sarax da fay labal alal tutahhirul mala da fay labal alal lum sun borom tabaaraku ta'ala qusmina walin sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim
wa sadafahu da fay jagn al balaa ay balaa waxo nako legi wa kullu amradin ak bepp tawat yu tala des nako wunni fiha ci sar wa kullu amrad ak yej tawat ngana wala yu tala des na wunni fiha ci sar idkhalu khayrun dugal aw yiw wa surur tan mbekte sabata bo xana saxna ala qulubil mu'minin ci xolub julit ni ya fata yo cham sarah da fay labal alal sarah da fay jagn balaa sarah da fay jagn bepp tawat bok na ci itam sarax da fay duggal mbekté akuy yiw ci xolub julit ni ndax ki nga xamné dang ko jox ci sa alal koko mom nopi na la nonu wa ndax duggal nga mbekté ci ab xolam da duggal mbekté ci xolub julit lolu ngene lu reey reey la wa sa'atu rizqi da fay yaatu wursak wala wa fiha nek na ci sa'atu wursak wa sa'atu rizqi da fay yaatu wursak wa fiha ta nek na ci sarax al barakatu barke malin barkat alal wal amna ak wolute min jamih al mahlaka ci mbolam ay alkane sarax da fay yatul wursak sarax da fay barkel alal sarax da fay wolul ci alal ji ba alal du sank wal amna ak wolute sarax da fay deng ko wal amna ak wolute deng ko min jamih al mahlaka ci mbolam alkane da tax alal ji du yakku sarax nak leleg ñu wax ko tuddi ci azaka leleg ñu wax ko tuddi ci sarax bude azaka mom farata la wajib la ku ko defut daani yalla sun borom tabaaraku ta'ala dal la waye bude sarax nak mom ciobare wu rek la wa bude sarax ciobare wu rek la wa khifatul hisab sarax mom da fay wayfal hisab ba euleuk yowmal kurbi bisum jaqale ba wa thiqalul mizan sarax mom da fay disal balance ya fal tahtasib nga tak lol suma top takhfifun da fay jeg da fay wayfal aljawasi jeggi ga ala sirat sarah da fay wayfal jeggi sirat wa rafu a'la darajati da fay yekati gën jakawé daraja til mafasi ci taxewu kay ba tamoy aljana manam sarah itam da fay wayfal jeggi sirat da fay gawal waye sarah itam day tax bu ëllëgé nga bok ci aljana ya gëna kawé fadam man lambona aidan batay mom sarah rida allah ngeureumal yalla wa gammi iblis lambona itam jakkaral iblis allah ayne ke dik ni rebb afahi ke aji joom wala ke aji fof mune sarax bokku na ci itam moy dafa lambo ngeureumul yalla sun borom tabaaraku ta'ala waye dam lambo ngeureumul yalla lambona merum iblis ndax iblis beggut ki am yiw waye bo saraxe sun borom ngeureum la fiha nek na ci sarax ightina muna sunu mang du'a al fuqara ñaani way ñak ni ma'al masakin an miskini liman ñal kana ko fobara muñna sarxé da fay tax nga mang ñaanu ñak ndax ki sarxé manam nga sarax ko ñak mu ñaanal la lolu yiw la nga sarax miskeen mu ñaanal la lolu yiw la ta ñaan yoy ngay am ya yoyu lu jara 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 fonk fi ha nek na ci sarax tudaf wala tudaf dana ful al ujur absar ab yol fi ha ci sarax fi khadim ci ëlëk sarax da fay ful ab yol moy ko yu daay ful nek liman ñeel kep ko xane akhlasaha selal nako lil ahad ba def ko ngir jëmmi yalla sun borom tabaaraku ta'ala sarax da fay ful ab yool ëlëk kon dal sarax amna ay ngeenel sarax amna ay ngeenel ndax da fay ful liñ la warona fay ëlëk waytani bo na ngeen moytu nek ihtaaha di joxe sarax lek liman ñeel kep ko xane lan ya ku neeku sa taqwan di boromuk ragal minal khalqi ci mbene fen zaman ci jamono muna boy sarxe nak nga moytandiko di jël sa alal liko jox ko xamne da koy moye yalla ah niko yonentou sallallahu alaihi wasallam waxon bul and ak manam bul lek bum lek sa alal ludut ku ragal yalla kon boy sarxe itam sa alal jojé ngay sarxe nang ko fexé ba sarax ko ku ragal yalla ko xamne du ca moy yalla ndax bo jëlé sa alal diko jox ko xamne da koy moye yalla kët yow lu bax nga don wut waye mu diko moye yalla lum ca moy bo moytu rek da nga jox sa wal ca moy ko wal iyaz billah xabaro net li nañ na bi anna ba'dul qawmi naka len ci niti yalla yi wala ci niti yalla yi khad kana nekon yu'ti dan joxe afay adara kull yawmin bepp bis walaw qalilan donte lu new la misla ka'ka'atin lu melni aw miskit lu mala bong bong faqat rek mune niti yalla yi nak da lañ def xey te do sarxe mom lolu upp na def xey te joxe wo dara lolu mo upp na def nga xamne sa buñ xeye mom danañ joxe lolou mi non nañ ko ci sun mam nga xamne dañu wax naan buñ xeye ñina dañuy xeyi sun mam nga xamne bo diké ñi ngi yor beñe wala mu yor miskit wala lo xamne dal sa bu xeye bu gori diké mi ngi len koy jox
da nañu tamal len itam moy sarax bo xamne da koy acc ci kaw tegeet gi nga xamne sa bu xeye nga xamne bu gisee koy sarxé mu sarxé ko nga xamne leleg sarax bu sax boba yelwaan bari wut ci all bi ba leg bari wut ci all bi sax nga xamne da koy acc ci kaw tegeet gi leleg sarax bu dana fa am ay bis ken doga ñew mu jox ko ko waye ala kulli hal mom xale sa buñ xeye danañ xey ñu ko xey mu leen di jox miskit mag ñu non lañ da def moy sa bu xeye joxe dara donte o miskit ni ni non moy ngeenel sarax suma taaddi top jalgati nak bi tasadduxin ci sar galat njumta la jalgati moy nga jël sa alal diko sarax ku gëna sori ta tek sa mbokk mu la gëna jégé wala ku la gëna jégé te ëpp aajo nga jox ko ko nga jéggi ko jall ni nga saba alal manam yow ya nga sarax ku sori ta fek ku la gëna jégé nga fi te mo gëna aajo fekke ku gëna sori nak mo gëna aajo nga jox ko ko nak wañu dara wala nga xaj ko jël len lu yobbu fele jël len la yobbu fi lol dar nek wa sarahu biral nagn ne bi anama nak kep ko xane taadda jalgatina bi ha ci sarah li khayrihi jëm ci kanen fa'asin ajmayla jiddan lol mune wax nagn ne sax kep ko xamne dafa jalgati ab sarah di jall fanen fu gëna sori ta ku gëna jégué nek ci ñu ne koko dal moy na yalla jiddan lol moy lam sarah de suko nangu motax mune wala tujawis bu jéggi bi tasadduxin ci zarah zahar bo xamne feñna ila ba'idin jëm ci ku sori tawal qareeb aji jege ja dal zu darar borom lor la mo na nga laway bul sarxe di jegi jallu fu sori takko lo gëna jege ngi fi ta moko gëna yittewo ka man melna ka xala fu jaawiru dana dekk ak yow ki nga xamne mo dekkano sa dekkano dal tambali ca wa nafsaka nga tek ci sa bop ka sa nako nonu dal amara la lañu digale khairul wala ngeen ci mbinde bi ci lolé xusa jappal amarana digal nanu bi batti ci tamale amri nafsi sun mbiru mbop suma top bi man ci ka xane naulu danañ ko njabota doona la sun ci ludut lant yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dañu digal moy sarax nga tamale ci bop moy la hadith ba mo xon ba nga xamne ben xaj la ci hadith ba nga xamne hadith muslim la ci hadith jabir ci kitab az-zakat babul ibtida'i fi nafakhati bin nafsi summa ahlihi summa al-qaraba yaronte bi lu wax bok na ci lenn ci hadith bu ne ibda bi nafsika fatasaddaq alayha fa in fadala shay'in fali ahlik fa in fadala an ahlika shay'in fali dhi gharabatika fa in fadala an dhi gharabatika shay'in fa haka sa wa haka sa yaqulu fa bayna yadayka wa an yaminika wa an shimalika yanti bi sallallahu alayhi wasallam neena nga tambale ci sanday jor manam nga tambale ci sa bop manam bul sarxe aljuma yalwani gaw bu fekente ne dara def na sa njabot mo dara defé sax say djégué ñalé non nga koy tofté wa fihi nek na ci hadith batay annahu lak luy mir moy law jarat ba dawon mom sarax bobé ala yaday 70000 ci loxo jurum ñaar fukki juni lil ilahi ñu def ko ngir yalla dong al ahad mi kenn kana dana nek ujural xawmi yoolum nit ñi al akhirina ñu mujj ñu misla ujural xawmi melni yoolum nit ñi al awwalina ñu ndëk ñu bokk na ci hadith yantum sallallahu alaihi wasallam neena bu fekkante ne yow da nga jël dara sarxé ko koko sarxé wat ko ba sarax ba donte dafa jaar ci loxol jurom ñaar fukki jinni nit yow ma jëkkona sarax da nga am sa tuyaabay jurom ñaar kenn ku nekk da nga am tuyaabay ji tol ne mom da nga am tuyaabay jurom ñaar fukki jinni nit ñoñe te kat du wañ ñom ci seen tuyaaba jeñ warona am waaw duñu wañ ci seen tuyaaba jeñ warona am motax kaano dana nek ujuran xawmi payb nit ñi al akhirin ñu mujj ñi misla ujuran xawmi melne payb nit ñi al awwalin ñeek ñi kenn ku nek lu tol ne la nga amon la nga sarxewon dang ko am lolu batay mu ñu gi ci hadith jabir na abdullah yaronte sallallahu alaihi wasallam law ana sadaqata jarrat ala 50 kanat ajru akhirihim mislu ajru awwalihim bu fekkon tane sarax dafa daw ci loxol jurom fukki nit kenn ku nek dana am payu lu tol ne la moromam am wala ka jekkona sarxe dana am payu lu tol noné melna payu ñi ci lolu hadith bobu abu ali as-safar genn nako ci fawaid genn nako itam batay mu nek hadith mursal ci lafz moy law ana sadaqata jarat ala yaday 70000 lakana ajru akhirihim mithlu ajru awalihim lolu kenn ku nek ci abin naim andi nako ci akhbar asbahan ak tabarani andi nako ci makarimul akhlaq kon mi ngi non hadith manam sarxe dal ndekelu am solo la
bo sarxé ké sarxo ko ko saraxawat wala mo sal nek sarx bo xamné da fay law nga xamné ñepp dañ cey mëna jariñu mëna doon téen buñu gatt mëna doon yoon wuñu jaar mëna doon nangam mëna doon nangam lépp ku ca mëna jariñu rek sa walu dana la fa fekk su ko défé nak mu ñew andil la yo xamné du cey gëna ñepp man sarxé ñepp am lañu sarxé naka nit ñi waxé won yoonante bi sallallahu alayhi wasallam naka borom alal ya dal dem nañu yiw ya ndax ñom buñuy jihad ñoy joxe seen alal buñuy tabax jakkay ñoy joxe seen alal buñuy def nangam ñoy def nal yalla sun borom nak ah yalla defal na len lanen lu bokku te yeen moy ay subhanallah ak yeen ngi deme non ak na yoonante bi sallallahu alayhi wasallam waxone yasbihu ala kulli salama min ahadikum sadaqa fa kullu tasbihin sadaqa wa kullu tahmidin deme non ci yu mel non lay bëgg ñoge ramana wa akhbaro net li nañ ne bi an rak'atayn naka ñaar rak'a waqtu dhuha ci waqtu yor yor wal adlu ak defare baynasnayni digenta ñaar ñu xulo ke mo sarax ño bokk até ñaar rakka ci waqtu yor yor ak defare digenta ñaar ñu dengo won nga defare sen digenta lolu tuyabay ku sarax kasana kanu tasbihatun ben subhanallah takunu dana nek mughniyatan bi ajdi anhu walifku tahmilatun ab alhamdulillah kasa naka nonu tabinu dana bir moy hadith bobu nga xamne imam muslim moko genné ci sahiham ci hadith abi zarrin ci kitab salatul musafirin ñu dem non kon subhanallah ak alhamdulillah yentene bel kullu tasbihin sadaqa wa kullu tahmilatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyi 'anil munkar sadaqa way jisi min salik rak'atayn min dhuha mun ñaar rak'a yo xamne dang ko julli ci waxtu yor yor wa kullu qudwatin ak bepp jeego li masjidin jëm jakka kaza naka nonu itam dox ay jeego di dem ci jakka ja waxu ga ngay waxu di dem ak ñew tuya bay ko sarxala kaza naka nonu dafnu nukhamatin sul aw khaxtandiku moy aw tiflit badat feñna badat do xana feñna fi ci mom ko sa jappal lool manam sul aw tikli ci jaka itam mok tuya bay sarax ño bok ak wa kilmatun akba tayyibatun bu bax bu tey aydan batay tafi dana dik misla tasadduhin lu melna sarax bi khawli salafi ci waxi dawal ba nako non itam amo lo sarax way wax nga kaddu gu neex kaddu gu tey kaddu gu rafet ni dem non lool itam tuya bay ku sarax la wa mislaha jenum kam takhmimun bub masjidin jakka aw bub jakka setal ko netoyer ko rafet denko bam set ñakoy def tuyabay ko sarax lañ leen di sarax kasana ko non ida atush shuraji leral ab lamp fi ci jakka ko sa jappal lol naka non jakka itam nga fay tal lamp li jamono ji moy ngay bok ci ñay fay facture ba ngay boy bok ci ñay fay facture ba ndax ñay fay facture ba ñoy tax lamp ya tak lol itam tuyabay ko sarax la lay taxaw amrun bil ma'ruf digle lu bax wa nahyi ak ak tere sabata bo xane saxna an munkarin walif lu bon naka non digle lu bax tere lu bon momitam tuya bay ku sarax la wama ak lepp lo xane waqa tegal na bi ci mo al fatah cham sa ardan abdir lahu ñeel ko ak nit ci lepp lo xamne fegna ab deram manam nit ki lepp lo xamne def nga ko ngir fek ci sa der ba nit ki du wax ci sa der lu ñaaw mo xam nit ki boko joxut dalay xass nga jël lola jox ko wala yow nga yor comportement bo xamne da nga mucc ba sa der kenn du ci tek dara donte mucc ci nit ni 100% jafé na ndax no def il faut nga am batou ginnaw waye nit ki lamuy def lola amna am manam lamuy fegal deram da tuyabe naka nonu kon nit ki lepp lu mu xamne fegal nako deram rek tuyabe ko sarax lañ ko koy bindale safa nak non julusul ab togaay zahara bo xamne feñna mustaqbilam birum ay jiblu penk tok jiblu penk rek momitam tuyabe ko sarax lañ koy bindal safa nak non safaatul wara tinu nit manam dimbele nit ci aajom masalan amna lu mi lijeenti munu ko lijeenti nga dox ci digeenti bi ba aajom faju ak num man di don rek nga dox ci digeenti bi moy nga tinu ko lol tuyabe ko sarax lañ ci bindal imaatul afadin di sabe moy dindi lox ani sabili ci aw yoon manam fekk lo xamne da fay loré ci aw yoon nga dindi ko momay tam tuyabay ko sarax lañ koy bindal
hidayatin gindi li sayyid al-imam ñeel borom ngumba afdilli lika ajrir ko xane dafa gumba bari muru momitam nga japp ci loxom diko womat wax nañ ne jeego boko womat tiyabay ko sarax lañ la ci bindal wa kullu ma ak lepp lo xamna rek akaltahu lek nga ko akaltahu lek nga ko min malika ci sa alal lepp lo xamna ya ko liggey bam lew la nga di ci dund lek nga koy lek melnu yow wala nga diko and ak sa njabo diko lek tiyabay ko sarax lañ la ci bindal tabziru fil imani bok na ci yaw dara moy nga begal ab julit ngay wax ak mom bam contane bet lol te lepp nak nek tege ci deug nga begal ko te lepp tege ci deug ci yaw ko sarax la ma kalamika and ngay waxante ak mom ay ma wa and ak mom di waxante ak mom denko waxtan ak mom bam beg momitam to yaw ko sarax la wa mithluha am kama atabasum mun fi wajhihi ci kanamam manam nga jakarlo ak mom deugmal ko rek dal di moñ nako borom nahju waxe won basasatu alwajhi khairun min alkhira ubbi sa kanam fecc sa kanam mo gën sax bo amé gan diko berndel kon nit ki ngay ubbi sa kanam di waxtana mom lewatal sa kanam ci kanam julit samukum julit lolou tiyabay ko sax lan lay ci bindal ndax nit ki da nga wara fecc sa kanam ba ñepp ñëmé la wa mithluhu kamam takarrum ak diko teral kasana ka lanu salamuka alayhi nga diko nuyu di tisan an ak moñ wa fan la ko wax moy nga diko nuyu ko rek moñ awre aw nako yow guñna la gis mana won ko nako dal yow jox ko yitte ju ma seuk yo xam da na xamne mom mi kat dang ko eumbal ci xel fek na mom ñepp ñepp nga ko def waye nga nuyo ko non waye boko nuyo nuyo bu gatt melne yow da naka dal dang ko fay xeme mut wala dama non lolu ufana def tahniatun akum ndokel lo ñal ko isaanal nga am al maram ci akute sa mbokum julit bu amé lam san sak am xewu jamm wala mu am lum doon sakku wala mu febron ba wer wala mu tukki dañuy bis wala am xewu jamm lu melni ciet wala ngenté ah wala xewu jamm nga ndokel ko ci lolu itam tuyabay ko sarax lañ la ci bindal kazana ka non balalatun taktal ala al khairat ci awyu lo ñal ko nit ki nga taktal ko lu bax linus ngir la dire wa ala al hajati ak nga taktal ko lo xane man na ci faaji aajum yep tuyabay ko sax lo xane dal boko defé awyu la nga taktal ko wa nga taktal ko lo xamne bu ko defé am ci yiw non tiyabe ko sax ne li ci bindal waye nga def ko ngir labire ko do ko def ngir yow nga am ci pourcentage wa yow dal nga nako ah fi kër bo fa démé dañ fay joxé nangam wala fi bu do nangam waye nak yow liñ ci bëgg moy nga am ci rendement manam nga am ci lanen lo ci gagné yow lepp lolu taktal wo ko aw yiw yow sa intérêt bop moy dang koy def len ngir labire wa halal ayat ak dimbali ko ci aajum ba aajum mëna faj kazana ko non i'anatu dimbali alal haaji borom aajal ho ñeel ko ma sakam katan wa mudaratun ak wondelante la ho ñel ko bok na ci itam borom aajo nga dimbali ko ci aajom sakem carton lang ci man bu fekke wax nga man ci aajo nga wax bu fekke jëf nga ci man nga jëf bu fekke luñuy joxe la nga joxe ak lu man di doon dal ya xamne aajo je tollu ak maslaha ba ca laaj dimbali nga koy dimbali ci aajom tuyabay ko sax lañ la ci bindal wa mudaratun lahu ak dim mudarante ak nit ñi moy lan moy ngay noyelante ak nit ñi ngay rafet no ande ak ñom waye ngay yanu seen lor ngir ñu bañ la daw nit ñi da nga wara moy ner ci seen kanam noy go xamne du tax nga jadd yoon noy go xamne da nga mëna yanu seeni lor waye da nga fexé fegal leen say lor yow legi noy gogu ngay noy ak di mokk ci kanam nit ñi li fay yang koy def rek ñi ngi lay bindal tuyabay ku sarax kasana ko nonu du'aawon ak ñaan la ho ñeel ko sa mbokum julit nga diko ñaanal aw yiw tuyabay ko sarax lañ la cey bindal ma istighfarin lahu an diko jeglul tuyabay ko sarax lañ la cey bindal wa qarduhu ak lebalam li wacihi al bari ngir jëm yalla sa mbokum julit mu leb la nga lebal ko ah mu leb la nga lebal ko ah lolou tuyabay ko sarax lañ la cey bindal li fek mu lay fay waye waxu na nak mo melni jibril job nga xane mom bu la lebele mu yek lol rek ne ah ginaaw ku leble kat dañ ci am tuyabay ko sax na wër julli ñi ndax ñamay lebal ba nopi ma cey tedd nak deret waaw wala nga melne bay mustafa job ca dekk ba bu def jukki ñoben dal leble fay nak leble até bor fay bokku lañu atta tuyabe salaf safri ko fa ngum soti almiyah ndox min dillo ka tukke ci sa ba fi inahi ci ndabam tafi yati dalik misla tasadukh lu mel sarax manam nit ki nga bawal ko wa ñen ci teyal ba li rot
mu dik nga may ko bak wala yeneen ci robina nga di rot mu dik nga may ko ndox wala de sax du lolou yaangi ci bir keur ga mu soxla ndox nga may ko wa mu soxla ndox nga may ko wa duggu ci keur gi di ñaan ndox wa mu soxla ndox nga may ko ndox may go nga koy may ndox tuya bay ko sarf ndax bobu di ginaaw legi robina am teen amatut dang koy deg na wa khafafan al qalbi ak firfiri qol faqadan ngir ñak li ni amin ngir ay xewal suma top atar ga dikkel la baxna salaka na am ginaaw gogal xewul manam nit ki nekkon xolam am lum doon jaq din firfiri tit ngir dafa am lum doon ñak ci ay xewal waye nak lolu xolam doon firfiri lepp nak ning ko andak muñ firfiri gogu saxal di firfiri ngir amna lo doon sakku to amoko tiyabay ku sarax len li ci bindal ginaaw ba nga xamé na xewal ga dikkan na la manam dikkalan na la nga sant yalla sun borom ci lolu hibatu shish'in may waru dal may waru dal ma nit ki waru dalam dafa dag nga yokal ko aw waru dal hmm tiyabay ko sarax len li ci bindal wa manam nit ki may ko boom wala may ko lum defare aw dalam dal tiyabay ko sarax selatu hablit jokk ak boom nit ki boomam dafa dag wala dafa matut nga may ko lum motale ak boomam tiyabay ko sarax len li ci bindal kasana ko non amlu akhika yanu fa mbok liru ko bin ñel ak war oxisa na nga japp naka non itam sa mbokk di yek ci aw fasam nga jappale ko muy yek wala sax nga yobale ko wala sax nga yobale ko lolou itam tiyabay ko sarax lañ la cey bindal xamlu ko sax yeen am ti hatu ay bagasam lu ho ñel ko ala dabati wala sa mbokk yor ab dabam yor ab otam di seufi bagasam nga jappale ko mu seuf wala mu yor saretam di seuf ay bagasam nga jappale ko mu seuf wala mu yar ab sare aw fasam li teuf ay bagagam nga jappale ko ci musaf jappale ko ge nga koy jappale ay bagagam musaf ko ci tuyabay ko sarax lañ nek ci bir aw khairi ha wala len daaba in hasalat ngam amna kasana ko non i'adatu salatika bamtu sa julli ma ho an ak mom idha in kunta ndegam nek nga fal san di ken qablahu la ko nek fal tasma'a nga deg lol xam nga dañ ne julli boko julle yow dong bo gese manen mbolo muy julli sañ nga ko bamtu bam dess ci misa ge legi nak yow julli nga melnam yow gis nga sa manen mbok muy julli nga dem and ak mom ngir ngeen am ngeenelul mbolo bamtu ko ngay bamtu julli gogi tiyabay ko sarax ni ci bindal kasana ko nonu istiladul masjid taral sa dox bi saxeni ci sa ñaari ndeggu ma alladhi anaka han istaha sakuna qatliku doona men ci lu sen manam nga deggu nga doon dox am ko ne kay jappale ma wala kay def la ma nangam kay def nangam leg kay gogu mu la wax nga dal di yok sey jego nak nga don doxé ngir dem dimbali jiko legi yok gogu nga don yek sey jego nga xamné ni nga don doxé legi soppi nga ko le yok gogu nga yek sey jego tuyabay ko saxlé li ci bi moy nga taral sa dox and ak sey jego ci ki nga xamné daf lay xettaliko nga diko def lolou tuyabay ko sax lañ ci bi ta'aratun alih manam nit ki nga abal ko dara ko yabay sarax len li ci bindal way nak waxuñ la nak nga ab lo xamne dang cey nor ab lo xamne do ko del iyadatun set ko wop to yabay sarax len li ci bindal tasyi'un janasatun gungé tad man neew bi nit ki faatu nga gungé ko to yabay sarax len li ci bindal wa hamluha ak yanom nga al mashru' nga digi ñoonal manam yanum neew nga bok ci ñu yanu jagg to yabay sarax len li ci bindal ta'ziyatun dafal mo ni wax jale to yabay sarax len li ci bindal siyaru ni ziyaratun ziyaraji manam nga am sa mbokk rek bu yag nga dem feti ko ziyaraji ko nemi tuyabay sarax lañ li ci bindal ta nisu sa wahdatin ak wetli borom ak njaay alla qad khalahu wax nako ar-ra'is kilifa ga may ko xamne dal dafa wet waw nga wetli ko ak loko man di wetle bam wetli ko nga xamne xelam nek fon lolu itam tuyabay ko sarax lañ li ci bindal wa rafa kon fofu la darsu bi ñaan sun borom def ñu deg top salallahu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.